tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. bokk yi gën a bu nu sante yàlla julli ci yonenteem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp di balu xaq ñëpp yal nañu yàlla boole jéggal. yàlla mi nga xam ne moo digle tere damay jëkke ci li mu tere loolu moo gën a mat a xam suñu digganteeg suñu boroom ndax bu ñu xàmmee li muy tere lépp fas yéene duñu ca seen rek su boobaa dañuy daal di dugg ci li ko lim digle donte yëguñu ko yàlla ñu ko jàppandalal. yàlla dafa tere ci aaya boobu ma jàng léegi dafa digle yat tere yat dafa tere lépp loo xam ne daa tudd faxsha nag mooy loo xam ne su ko nit waxee nit it bëggul ko ko wax moom su ko waxee ci way juru nit it bëggul ko ko wax ci way juram su dee jëf la bëggul ku ko jëf doonte moom def na ko nit waaye bëggul kenn ku ko def moom waaye bëggul kenn it ku ko def ci waajuram doonte mën na ko def ci waajuru nit waaye tere na it lépp loo xam ne munkar la tudd lu tudd munkar nag lu yaatu la mooy lépp loo xam ne ab jullit mënu ca amub tegtal bum naan yàlla nee na ca wala yonent bi nee na ca sallallahu alayhi wa sallam te loolu bokk yi dafa bari lool ci métier yi léegi yi métier moo xam ne daf koy métier woo te la ca ëpp daanaka lépp munkar la yal nañu ci yàlla musal moo xam muy lu muy xalaat di ko teg rek keneen jël ko wala muy lu muy bind ci loxoom aw nit di ko jàng wala muy lu muy wane ay nit di ko gis yal nañu ci yàlla musal. waaye tere na it lu ñuy wax al baxyu nag mooy koo xam ne saa su nekk li muy xëy di ci gont mooy di yuqamtiku di jéem a àgg foo xam ne xaaju fa àgg loolu nag la mu koy jural mooy day xëy rek ne tell loo xam ne ñépp dañ koy awje mu doxe ca siiw jëfandikoo aw léebu wala qaayida bu ñuy wax xaalif tu'raf ku nekkoon tey bañ liqaam ba dara desut lu may takbiratul ihram mu ne jàkka ji daa mel daa mooy xibla ku ne xam na ni moom bu ko kay jiite geesu wutit mbooloo mu bari danañu ko geesu te danañ ko laaj foo ko teg mu daal ci dex a siiw te su boobaa kenn dutu ko fàtte loolu day am léeg-léeg nit ñi jaare ca waaye soo koo gis muy bëgg a siiw nag ñaare su amee lam ci bëgg rek faaw mu tooñ kenn yàlla nu yàlla musal ci loolu tooñ nag lañ bëgg a waxtaane tooñ moomu weesuwut lu dul mënta génn ñett yooyu yàlla di bañ ku ko def digganteem ak ay bokkam bokki pas-pasam bokki dëkkandoom wala sax bokki diineem waaye ana yàlla yett yum digle mooy lenn lu sa yoon nekkut nga maandu ca maandu gu ma sëkk ci wax ci jëf buñ la laajee xamoo nga ne xawma suñ ne la kaay jàpp lañu su fekkee xool nga xool mënoo ko sottal ci ay loxo nga ne mënuma ko de wax dëgg lii mënuma ko defar benn ñaareel ba it mooy fexe ba kenn ku nekk nga ëmbal ko loo xam ne tey su ko ëmbe woon fanaan bëgg koo wàcce sa kër bu la tàggoo ne la ku may jox ëmb bi nga ne ko jox ko ku fa nekk wala jox ko diw waaye ëmb bi ku ma koy jox soo bëggul ko la ko indil rek bëgguñ joxal la ko kenn rek bul ko def kenn rawatina nag ñetteel ba ñaar yooyu ma jëkk a wax maandu tey fexe ba koo siqal la ngay siq ak moom bu la ko bëggee delloo nga nangu ñi ci gën a jege ñi ci gën a jege nag bu fekkee yéen a bokk menn réew
kenn gënu leen a jege ndax su ngeen di tukki yéenay bokk benn passeport bu ngeen yor loolu doy na sëkk ak jege yàlla waxantuma ñu bokk diine waxantuñ nag ñu bokk mën nañoo dem sax ba bokk yenn dëkk yoo xam ne suñu maama ci bokk dëkk loolu doy na sëkk ak bokk lu mat a sàmm la yàlla ñu ko yàlla dégg loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax ne tooñ ñetti xeet la mooy jaar nit ki sàkk am na ci tooñ koo xam ne kenn du ko jéggale mënu su ko jéggale am tooñ koo xam ne mënu su ko jéggale waaye nag dañ koy bàyyee ak kam ko siqal ak tooñ koo xam ne yàlla ci boppam mën na ca dugal boppam lijjantil ko kañ tooñ te mënu koo lijjantil boppam mu ne tooñ gi nga xam ne kenn du ko jéggal kenn mooy al ishraaku billah mooy wutal yàlla ndend waxuñ moroom ndax moroom ay daal la koy am te sax foofu wuteeg suñu boroom ak kuñ ko mën a dendere daf fee fës lool ku ne xam na ne daal li ñuy tolloo bokkuñu lu ñuy jëm kii day xëcc ci biti jëme ci biir kii xëcc ci biti jëme ci biir ñu tojee ci digg bi ñoom ñaar doonte boo leen këppalee ci anam mën nañoo ànd waaye boo solee dallu càmmooy da nga xam ne dallu càmmooy la boo yoreem xel waaye boo solee ndeyjoor ci càmmooy da nga ko xàmmee mooy wutal yàlla ndend kon ci anam gu mën a doon mooy xam muy wax wala jëf loolu moom yàlla moo ne innahu la yaghfiru an yushraka bihi inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna yàlla ñu ci yàlla musal wa ma'wahu nnaar loolu muy tooñ gu njëkk gi tooñu ñaareel gi mooy tooñ goo xam ne yàlla daf ci maandu muy diggante nit ak nit waroom xam-xam yi ñi ci jot a bind kenn mësu ko cay dem yawmal xiyaama waaye ni alxuraan di waxe lañ sukkandiku ba ne kon bu yawmal xiyaama di yàgg ba mat bis boo xam ne 50,000 sana lay tollool la koy indi mooy diggante nit ak nit rek régler ay diggante yawma yaqumul xisaab loolu nit rek moo ko mën a jéggal moroomam fii bala ñoo dem bokk yi foofu amul jéggalante ndax ku ci nekk la sa moroom amee da nga ko fay soxla lool ñetteel tooñ nga mooy tooñ ngoo xam ne yàlla mën na caa dugg jéggale muy tooñ gu nit tooñ yàlla loola tuub lay def ak chartam charti tuub nag bokk na ca koo tooñoon fii ci àdduna ginnaaw yéen a ngi bokk yi dund nga bañ a am ak rëy bañ a am kersa bañ a gis sa bopp ba naan li ma xas ba wax du ma ci dellu gannaaw gaaw fii dem bala moo weesu sëñ bu mag bi bind ko ci wenn bayit mu leer nañ leeralaat na waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gën ñoo jege ñun lëndëmut waaye ñu nekk daa am lu leen di gën a jege ne ñu na ngeen xam ne ku jaar yoonu tuub digganteem ak boroomam bala ko yàlla nangu day rafetal digganteem ak moroomi jaamam yim tooñoon lu ne gàññ ba noppi ni muy tooñe moroomi jaamam nag ñaari xaaj la mënu ko weesu bii mu tooñ ko ci ab deram bii mu tooñ ko ci alalam tooñ ko ci deram mooy lan mooy xëy ne tànjang wax ci diw loo xam ne koo gis sam xel dem ca fii ba àdduna tukki loolu moom kooku jéggal la ko sax mënut tax mu far ndax xel yam xas ba nekk ba noppi am na ñu tooñ yoo xam loolu lañ ci jublu dañoo bëgg di yàq diggante nit ak nit ña ba ku ko gisee sam xel dem ci loolu ak lu ma defati ci lu baax lu jëkk lañ koy àtte te nit ku ñuul ñaare la nit doon def téeméer at ci ginnaaw ba fi mu du ko fàtte lu mu defat ci lu baax it doonte ci lu baax la faatu lam tàmbale woon lay jàpp naan xanaa du barki démb la fi defoon nangam wala barkati démb kon tooñ cib der lu garaaw la lu yées la ci yées yëpp ñaareel ba tooñ nit ci alal moo gën a woyof ndax weesuwut jaar ko sàkk rek loolu yomb naa delloo waaye ab der moom mooy loo xam ne bu xasee ba dagg ci nit ki bañ lekk ko du rees
bu xase ba res waa ji dutu ko am yàlla nu yàlla musal ci loola. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla nee na loolu am na ñuy wax ne mooy li ñuy wax xadiis qudsi lu yàlla wax jaarale ko ci yonent bi te bokkut ak alquran yonent bi ne yàlla nee na mi ngi giñ di waat di jëfandikoo mboolem jumtuwaay boo xam ne sooy wax ak nit te bëgg mu gëm ko boo ko jëfandikoo dana ko gëm loolu yàlla day wax ak ñun ci li ñu xam rek ci di ñu won ne kuy wax la ko ñor ak fam koy jaar ba mu ñor ki koy dégg mu ne na leen wóor ne la antaqimanna man mii danaa fayantoo te bu ma ko xasee bu wax duutu dañ akub tooñkat benn muy fii muy dund mu daal di koy gis la tooñ di wàññi walla ëllëg mu gis la tooñ di wàññi te fekk weesu na xam ko amatul njariñ waaye it danaa fayantoog wala antaqimanna danaa fayantoo ak koo xam ne mi ngi gis kuy tooñ mu mën ne ko bàyyil jàmbur bi mun a ca pat ba kooko tooñ ba xolam sedd ñoom ñaar la koy boole yàlla noonu ci yàlla musal. Sayyidina Suleymaan yàlla day joxe ci moom misaal yu bari ci alxuraan ak ñu mel ni moom waaye li tax ñu bari di ko tànn di ci jël ab joxañ yàlla daf ko defoon ab yonent mu nekk maasuum ab yonent xamul lu dul wax dëgg kóllëre lii dama yàlla sant ci yéen ku naan la ab yonent la ñett yooyu benn manqué ca rek bay moo nga seeti keneen waaye nag lam ko boolee loon lañu yàlla di joxoñ ne kum ne ci sa loxo del xool Seydina Suleymaan mi nga xam ne maasum la te léeg-léeg yëfi nit yi dal nit yàlla di ci wane ak nite dal ko daa mas di nelaw benn bis nelaw yi ñuy dal ñun yàlla rek mooy koo xam ne man laa taaxuduhu sinatun wala nawm aw xorondoom di dox ci kawam rawatina fa tolloog dënn ba xëy na mën na am mu jaawale dënnub ku tedd ka ak lu mu war a for mu xoos ko nii ndànk jotu ko sax amaat ku baax ki ne bëreet falan ko mu dali fële waaye ginnaaw yàlla mi ngi doon wax naan xorondoom wax na ak Suleymaan ba tey bay nett li lu xorondoom di wax ak ay moroomam qaalat namlatun ya ayuha naml udxulu masakinakum la yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum la yashcuruun fa tabassama moom Suleymaan daaxikan min qawliha ñun rek ñu du dégg lu bari waaye yàlla nee na wa in min cheyin illa yusabixu bi xamdihi walakin laa tafqahuuna tasbihahum bu ne woon walakin la tasmacuun déedéet sama ak fahmu ak fiqhu du benn walakin la tafqahuuna tasbihahum Seydina Suleymaan ne ko falang dali fële xalangu ba fexe ba dippar ci ko waat jàkkaarlaw moom joxar bi ko ne ko yaa nabiyallah yow yonent bii yàlla yónni moo tax nit ñi rek ak jinne yi yàlla ne ma maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ñoom rek ñooy jàkkaarloo ko yonent mu ne ab yonent la ñu ne ko ma anta illa basharun misluna wa in nadunnuka la min alkaadibin waaye ñi ci des ñëpp dañ leen di nangul mu ne ko yaa nabiyallah lii nga ma def lu ko fi jar mu ne ko lu tax nga def sama dënn ba di ma wokk ba may yeew mu ne ko tooñoon naa la waaye danga maa tooñar bi ndax dama laa wokk nga falang ma dali fële mënoon na maa damm mënoon naa caa doxe duutuma gis ndax xale woon naa ci suuf si lu ko jar waaye xanaa dangaa fàtte ne bis dina ñëw boo xam ne yow mii da nga taxaw ci sa kanam boroom ba mel ni buur yi ngay jàkkaar lool di xare ak ñoom di leen daan waaye su boobaa da nga xam ne buur booba kenn mënu koo daan
Seydina Suleymaan na dara fi suuf xam ba mu ximmili ko mu ne ko kon boog maa ngi la ñaan nga jéggal ma yow xorondoom bi mu ne ko ci yetti yëf mooy tax ma nangu laa jéggal ba ca jëkk mooy lu la waaye diisati ci soxlaam na nga ko faj mu ne ko nangu naa mu ne ko ñaareel ba it bu reyaate ba kekku di wan nit ñi ne leen maa toll nii moo tax ma sañ a reye mu ne ko nangu naa mu ne ko ñetteel ba it ku làqu seete ci yow bu ko làqar ci mu ne ko nangu naa mu ne ko kon jéggal naa la mu jeex waaye benn waaye ngi nii boo xam ne daa làqutu ci ginnaaw buur mel ni duqat gu nekk ci wala ndoo moom kenn tànk bu ku neex gëse daa fekk ku noppi ba dikk dindi jën yu mag ya teg ne dindi yu yemamaa yi teg ne jël yu sawee teg ne buuse ba yi nga xam ne daanaka ku ko doon yëy benn bu ne voyage nga koy def mu berale ko ne bi mu ko beralee ne kooku nga xam ne day liggéey ci buur bi ñëw tànn ci jën yee ko soob yu mag ya def ci pañeem mu ne ko déet sëñ bi foo jëm mu ne ko dab ma boo ma dabee dana la dumat sa loxo sama loxo du la laal mu ne ko bàyyi na la ak yàlla mu dem def ko ci ndox waaslu ko lii mu fiiriir ko lii mu di ko waajal leneen waaye lam ca fiiriir nag nga xam ne moom mu gën a gaaw lakk lam ca lakk yi gën a gaaw togg ba mu demee ba dara desut lu dul wokkati dagg-dagg yu ndaw yooyu ñu koy def seex suñu boroom dara jaxalu ko tëliwul dara huwa yuhyi wa yumiit ba muy raay ba ak fataloog bopp ba jën wi ne ko keppet matt ko mu daw dem ci ab fajkat ku daan faj bu dee suñu jamono mooy docteur bi mu ko seetee ne ko waa matt jën wii day soo gaawut dagg baaraam bii nga xam ne ci la matt dana mujj sa loxo bépp sa tànk lii ci la jëm si ba ci sa tikku jara ji mu ne gaaw leen dagg kon ñu gaaw dagg mu ne dangaa yeex a ñëw ba infecté na fi mu ne nii mi ngi jëm si ci sa përëg mi boo yeexee ñu dagg ko bañ ne ko kattit nag tàngooru jàpp ko mu daw dugg àll bi ba ne dara daanu ci roon genn garab mu ne garab googu yi day ka ko nappkat ba boole loon moo ko moom yàlla ker garab ga moo tax Seydina Abu Bakrin Siddiq nee na woon bu naree wax ci alxuraan lu mu xamut bañ koy laaj li nga ci jot a mokkal dane su ma ki naree wax lu ma xamul jalal na ma wuti feneen foo xam ne fa laay dox fu dul suufu suñu borom si ak seneen asamaan suñuy tiim su dul asamaan suñu borom si kenn mënu ko am dina ne daal daanu si ker garab gi nag as nelaw dikkal ko mu ne gàmm am lu ñëw ne ko ku toll ni yow ci nguur gi day dàqonte naag lool di yore benn loxo yow sax xam nga ni benn loxo moom soo ko yoree ci pale buur bi moom ci boppam am na kayit yoo xam duutu la ko jox ndax am na ci dossier yoo xam ñaari loxo koy yor bu la ko yàlla tegoon mën na la bañ a dàq waaye dangaa tooñ am nappkat jël aw jënam te neexu ko fas ko yéene jëfandikoo di tas yaakaaram sa gàcce la laggal léegi boo yeewoo wuuti ka nga jële woon jën wa ca moom ñaan ko ba mu jéggal la mu ne bërit ci nelaw gis tànk yi fi waa ji taxawoon mu marqué la mu ne lii kon du gént dem laxas loxo bi ne ana ku ma jëloon ci moom ay jën ma xam prix bi ñaata la mu ne ko man la mu ne ko yow mii la mu ne ko waaw mu ne ko lu ma soloon bi may dem mu ne ko lu mel nangam nga soloon mu ne ko wax nga dëgg njëg gi nag weesu nga jéggal ma rek te yàlla tax ndax xam na yàlla ànd na ak yow mu ne ko jéggal naa la
yàlla saxalaata ko loxoom ba kon boog tooñ fi lañ ko fekk waaye tuub bu dee yàlla fi lañ koy bàyyi bu dee jéggalu nit ba mu jéggale it fi lañ koy bàyyi fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi moo tax waroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne tooñ ci boppam daa xaraam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne tooñ lu mu néew néew jër sa xeeb ndax ay lëndëm ak jafe-jafe lay andil boroom yi ëllëg yàlla nañu ci yàlla musal waaye bokk yi nag ñu lay tooñ nga ne yàccaaral itam dafa xaraam ndax su yàggee dis na jaar ci sa kaw noote la dammte la te dañ la fa war na bàyyi ngay jaamu yàlla moo tax suñ la tooñee war ngaa mën a jéggale wala man sabara wa gafara inna dalika la min azmi al umur waaye nag su kooku tolloontiwaatee muy tooñaat nga ne duñ ko topp mu dellu tooñaat su boobaa nag taxaw jàkkaarloog moom day jot ne ko sawaay yaa ngi may tooñ su delloo gannaaw nga jégal ko su delloo gannaaw lu mu bëgg ngeen dem ca ndax itam di dund ci kaw aw nit di dund ci kaw nit yow ci xalaat ne yi ngay dund lépp loo yaakaar ne fépp foo yaakaar ne boo fa jaaree da nga am alal da nga siiw nga jéem a jaar ci bunt booba léeg-léeg nag nga jaar ci benn bunt boo xam ne doo seetlu banta fay nekk mu bënn sa bët su ko defee tooñ xaraam na waaye ne yàcc it moo gën a xaraam moo di xoolee ñu di la nax ñoo bokkub àtte xame na xam di ca tàbbi mag mu xame na xam di ca tàbbi moo ko tey loolu tuuti ay nax yàccaaral la te yonent bi moo ne man ku rey ka ko doon jéem a rey te fekk ba muy xeex ak moom ka ko bëggoon rey daa bëggoon jël àllam na ko jëflanteeg moom ba waaj rey ko jël alal ja wala mu rey waaj jël alalam yóbbaale jullit tekkiwut ak yambare tekkiwut muñ gudut jeex goo xam ne kenn xamut fu muy yem rawatina loo xam ne ci ber la aju li wolof yi di wax naan diw dañ koy tooñ am na wax nañ dëgg am na ñu ko waxoon cay maam ba ciy maamaat bu fi mu toll nii léeg-léeg ñun la sëñ bi barkeelul ci lii nga xool ko muy moom mu bokk ca maam yooyee nga ne ko yii man de sëñ bi lu saf suukar moom wala yii man de sëñ bi lu am diw moom wala yii man de sëñ bi lu saf xorom loolu ana koy lekk Sénégal te loolu lekk yett yooyu waaye cay maam lañ ko tàmbalee ba fii mu nekk kuy lekk Sénégal te doo lekk lu saf suukar du lekk lu am diw du lekk lu am xorom kooku lan lay lekk moo tax yàccaaral su ëppee di wolof di wax day am mag su waxambaane wutal ci digg dooleem di lekk la muy war a lekk toll na muy toll su ko gonek bukki dabee ba tiital ko ca nan doon doxe rek la ndax dox di gestu di wéeri wéeri di mel ni till di xool luy ñëw ci ginnaaw ak di xool looy dogale ci kanam kooka du dem am na ci yoo xam ne da yàq ab der ndax bokk yi ñoo xam ne cay maam ak maamaat ba fi ne ñooy ànd ñu kus-kusi ba taxawal menn mbaar dugg ca biir bu ngoon jotee ñu ne kaay leen ñooñu dugg ñoo gën a yey ndax ñoo fi nekkoon ba yàgg ku ñëw mu ne duggal kenn warta fanaan ci biti te fekk mbaar maa ngi fii nangu na ko bokk ku jóge ci bitti yoonam nekku ci ne seen muuraaka mi ngeen ajoon fii ci balganda bi kat ñi ko fab génn ñu néeg bi kooku ana lu mu bëgg boole borom mbaar mi ak waa mbaar mi rek kooku dañ ko war a seppi sànni ca àll ba te ñeneen sa mbaar ma ñëpp suñ génnee waxuma nag ñu fab ay yat wala ay yar waaye suñ génnee topp ko képp kenn ku nekk fas kanamam xonqal ay bëtam wax xet lay def te dutu fa jaar
ndax benn dëkk nga ci réew mi boo xam ne wax nañ ne la leen dàqoon ñoom ñëpp benn waay la rek dafa jar ci seen nafsiya mooy am xel dàq leen waa dëkk ba daw mu jël alal dëkk bépp daa war fas wu weex dañal ba agsi ci digg penc mi ne cëpp ak ŋaati ne fii mooy bal sàngam ñu ne waaw mu ne yaakaar naa lee mu baax nag waral fas wa dem ñu xoolante mu del si war fas yu xonq dellu si war fasu ndéy dellu si war mbongu benn baat bi lay wax waññi ko waat mag ñe ne waaw kii di ñëw ak dem di laaj fii fu mu lu ngeen ci xam ka ca ëppum xel ne koo koy laaj xanaa du man xaaral ma sàkk pexe ñu rocc ko ñoom ñépp dem waa ji ñëw yoloosu leen jël la bëgg a jël lépp dem yoonam kon mbooloo bu leen benn waay boolee dugal ci génn gën a dëbb leen bañ mokk ñoom ñëpp ñu ne xiim naan toppanteeg muñalante loolu ak ñàkk fayda dong la ndax alquran moo la ñëwoon kutiba alaykum alqisaas wa katabna alayhim fiha ay fi lqisaas ak ci alquran ak tawra téere yi ko jiitoon yëpp ak wa lakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi laallakum tattaquun qisaas nag mooy li ñuy wax la loi talion ku bënn bëtam nañ bënn bëtam ku toj bakkan ñu toj bakkanam ku dem bañ nañ dem bañam ne loolu rek mooy am dund mën a teey bu yàggutoo am na réew yoo xam ne yi buñ noddee kenn tëj sa bunt commerce baag kër yaag lépp nan lañ koy bàyyi wuy ji ndax laan dañ daa wut muñ la yenn yi kuñ ne yow la nga ne waaw bu tuubut jégluwut ñu def la ca yoon wax yoon yi ñu yóbbu nag moo gën a jaaxal ñëpp yoon woo xam ne kenn du yey loolu du aw yoon am xel kese la koo daaneel mu jógaat ne dinaa la songaat ba yàgg mu ne dooma mën na dara tamit dëgg loolu nag néew ma ñu def nenn waaye sàkk ci pexe jot na ci yàlla na yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci fahsha ak munkar ak baghi te xéer ñu ci al adl wal ihsan wa itaau dul qurba lam yeyoo ci ñun yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib julit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko